bismillah léegi ñu ngi ci page 2 bi woona soxna si Martha came out. Martha mi ngi ñëw am fu mu génnee and looked at the letter. xooloon na lettre bi xooloon na bataaxal bi. She was excited. nekkoon na ku bég lool. But she was also worried. waaye nekkoon na tamit ku jaaxle. A letter from Saul. ab bataaxal bu bàyyee ko ci Saul. She said. waxoon na lool. Is he alive and well? ndax mi ngi dund mi ngi ci jàmm. I am going to find the school teacher. maa ngi dem xool léegi. maa ngi dem fekki ab jàngalekatu école. He can read the letter. mu mën a jàng bataaxal bi. There was no school 50 years ago. There was no school 50 years ago. amutoon école juróom fukki at ca gannaaw. So I cannot read or write. looloo tax mënuma jàng wala bind. I live in a small village. dëkkoon naa ci ab wala dëkk naa ba tey dëkk naa ci ab dëkk bu ndaw. The only work is farming. benn liggéey rek moo nekk mbay. My only son, sama benn doom bu góor bi Saul, left the village. bàyyi woon na dëkk bi 2 years ago. ñaari at ca gannaaw. And my 3 daughters, sama ñetti doomi jigéen are married. amoon nañ borom kër. Saul is making a lot of money in a foreign country. Saul ma ngay gañe xaalis ci réewu jàmbur. Martha and the school teacher came back. Martha ak jàngalekatu école bi dellu siwaatoon nañ. A lot of other people came. yeneen nit ñu bari ñëw nañ. Everyone wanted to hear my letter. kenn ku nekk bëggoon naa dégg sama bataaxal bi. The school teacher opened the envelope and read the letter. jàngalekatu école bi ubbi woon na li wër bataaxal bi. jàngoon na bataaxal bi. aywa léegi nag ci page 2 bi ma lay fàttali tamit verbe yi ma jàngoon ci page 1 moo nekkoon irrégulier verbs mooy verbe yi nga xam dañoo tëradi nga xam dañuy soppeeku. man ndax rewoon to bring nga brought to say said to find found to get got aywa léegi regular verbs nag mooy verbe yi nga xam ne ñoom dañoo sax ci genn anam ñoo niroo ñoom ñëpp seen jëf ju weesu waaye ñoo niroo ñoom ñëpp suñu àndeek auxiliaire. bu ñu àndeek auxiliaire maanaam bu ñu àndeek auxiliaire li ma jublu ci anglais mooy to have ndax to be sax dina ànd ak ing forme maanaam verbe bu jeexee ing waaye su ma nee ed moom to have moom foo ko amee rek verbe topp ci moom benn rek forme rek la mën a am benn forme benn chaque la mooy ed rek la mën a am melokaan woowu rek la mën a am. mais to be nag moom yenn saa yi mu ànd ak verbe mu jeexee ing yenn saa yi mu ànd ak verbe mu jeexee participe passé. léegi su ma nee to ask mooy saala mooy demander tey soo ko doon conjuguer présent simple bàyyi loolu xel mboolem verbe su amee tout boobu boo ko dindee rek joxe nga ndigal. tout bu dindee ko ci verbe bi rek joxe nga ndigal ci verbe yi ànd ak tout te verbe yi yëpp sax anglais dañuy ànd ak tout ba mu des li ñuy wax léegi comme tey ma ne ask mi mooy laaj ma. to ask kon mooy laaj mooy fi'lu laaj. léegi su ma dindee tout bi teg damir muy pronom personnel dama ko conjuguer mudaari dama ko conjuguer présent simple. I ask je demande mooy as'alu ci arab. I say mooy aqulu. I find ajidu. I say aqulu mooy je dis. I find ajidu
n'est-ce pas I bring mooy loolu ajiwu bi d'accord bu comme noonu la demee dégg nga léegi fii tamit bu ma nee I ask alu dégg nga su ma nee I am gis nga akunu je suis selu comme noonu lay demee dégg ngeen mooy j'obtiens ci français aywa kon to ask simple past sam asked da ngay dolli ëdee rek ñoom ëdee rek ngay dolli ñoom seen maadi bi ak seen participe passé ñooy doon benn maadi mooy simple past anglais dina ko woowee noonu dina ko woowee présent tamit benn mooy jëf ju weesu asked participe passé bi asked muy saala muy demander fi demander la ñu doon bind en français demander to call mooy woote appeler mooy c'est un verbe régulier call to called ëdee lay doon appeler mooy woote su ma ko doon wax présent simple mudaari I call lay wax I call you you call me he calls me soo ñëwee ba troisième personne du singulier nga dolli s kon conjugaison jafewul sarf jafewul ci anglais mooy ni ngay wëlbatee I call lay wax you call mais su ma ñëwee ba ku fi nekkul di doon góor he calls présent simple she calls it calls est ngay dolli ci présent simple maadi bi ëdee la muy simple past bi participe passé bi ëdee la muy verbe appeler naada ci arab to look at ëdee ngay dolli mooy maadi bi looked at muy regarder nazara ila ni ma la waxoon ci to call ni ko conjugué noonu ngay conjugué to look I look you look he looks she looks it looks présent simple I looked maadi muy simple past I have looked participe passé gis nga ko to open mooy ouvrir fataha opened muy ouvrir fataha ubbi to want di tekk araada wanted di vouloir araada I want to know your name waaw bëgg nga xam sa tur you want to know my name dangaa bëgg nga xam sama tur he wants to know my name moom ku góor ki daa bëgg nga xam sama tur dégg nga she wants to know my name moom ku jigéen ki daa bëgg nga xam sama tur I wanted to know his name bëggoon naa xam turam I wanted to know his name waaw participe passé mooy noonu la wanted vouloir verbe araada I would bank li may doolee ko ci sama banque tey mooy back foo gisee rek dafa am ligne de retour day dellu soit comme tey ma ne ay kambang dinaa dellu kër ga maanaam dinaa ñëw dellu kër ga retour dafa am maanaawu dellu ago dafa am maanaa before mooy njëkk there was no school amutoon école 50 years ago ca gannaaw before mooy derrière l'idée d'avant mooy avant derrière l'idée boobu lay am farming mooy agriculture mooy farming mooy mbay make a lot of money mooy gagner beaucoup d'argent Mark is making a lot of money in a foreign country Saul ma ngay gagner xaalis bari ci dëkkub jàmbur foreign mooy dëkkub jàmbur school teacher mooy professeur d'école jàngalekatu école farm mooy tool farm my father works at farm sama papa day liggéey ci tool farm mooy tool foreign mooy étranger foreign ay small foreign mooy dëkku jàmbur dégg nga dëkku jàmbur étranger dëkku jàmbur small mooy petit you are a small boy petit small a lot of mooy beaucoup Mark wala boog Saul is making a lot of money in a foreign country a lot of mooy beaucoup mooy many wala match rek a lot of nag li mu wuteeg lu bari ci many ak match many luñ mën a wàññi a lot of mooy lu bari kasir lu bari a lot of lu bari dégg nga as mooy autre waaw a lot of nee naa la sànq mooy many luñ mën a wàññi match luñ mënta wàññi a lot of nag mën nañ ko jëfandikoo luñ mën a wàññi ak luñ mënta wàññi yëpp mais lu bari lay tekk daal lu bari saa su ñëw a lot of rek lu bari as mooy ñeneen ci wolof ñeneen as dégg nga as mooy leneen wala ñeneen wala keneen dégg nga
autre la koy français autre. Only mooy faqat ci arab faqat mooy seulement mooy dong. I have only one mobile phone. am naa portable dong. Portable dong kon only mooy dong mooy seulement dégg nga waxoon na ko texte bi. The only work is farming. benn liggéey dong moo nekk mbay. A work mooy ab liggéey un travail liggéey boo xam ne da nga ci amee dara astafurlah laajoo salaire daal maanaam amul salaire waaw laajoo salaire mooy a work dégg nga mooy ab liggéey. Job nag mooy liggéey boo xam ne moom day laaj salaire mooy seen différence. Un appel kon am na verbe yoo xam ne dañuy bàyyeekoo seeni tur ak seeni verbe ñoo bokk lu leen bindee gis nga work a work mooy ab liggéey. A call un appel mooy ab woote mooy un appel ab woote aywa kon foofu la page 2 jeexee yàlla barkeel sunu xam-xam.